xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. célèbre chanteur religieux bii di As Dione moom mii de situation judiciaire am nag jamono ji mi ngi gën a critiquer di enfoncer un peu plus dans une série d'affaires d'escroquerie au visa. bu ñu sukkandikoo ci libération nag liste bi kon ci ay présumé victimes am mën nañ wax ni mën naa yokk bu baax a baax. journal mi ngi révélé que ni d'autres personnes yoo xam nag daal ñoom ñi jàpp nañ ni kon As Dione ci boppam da leen a nax bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoo taskatu xibaar yi ñuy wax nag daal même mode opératoire la doon am à travers l'agence de voyage du chanteur. ñoom ñi daal nañu kon manifesté wu ngir amal nag li nga xam ni moo di ay plainte. ci loolu yi mën naa kon multiplier bu baax a baax poursuites yi nga xam ni engagé nañ ko contre As Dione. en attendant As Dione ci boobu nag daal daan nañ ko notifié ab deuxième mandat de dépôt ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ ko jëlee ca prison par la brigade de recherche de Kër Massar. ñoo war koo atte le 22 juin bi ñu dégmal devant le tribunal de Pikine Guédiawaye pour avoir encaissé un acompte de 500 000 francs CFA auprès d'un bijoutier à Diack. ki nga xam nag daal moom mii da ko waroon wutal ab contrat de travail ca Espagne te ba tey matérialisé wu loolee. nouvelle procédure boobee kon daan na yokkoon ci passif judiciaire déjà lourd depuis mars dernier. Dione ci boppam kon daan nañ ko incarcéré dans l'affaire impliquant Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal. weeru mai bi ñu génn nag daal la même source moom mi daan nañ ko placé sous mandat de dépôt puis condamné à 6 mois de prison dont 1 mois ferme pour avoir soutiré plus de 2 millions de francs CFA à 2 autres candidats au voyage. kon mën nañu wax ni bii mooy ñaareelu yoon boo xam ne ñu ngi koy tudd ci mbirum voyage boobee te am na yeneen nit yoo xam ne ñu ngi manifesté wu te ñoom ñii day wane nañ bëgg goo xam ni bëgg nañ ko yóbbu As Dione ci yoon. dañaa ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen